mooy dem yóbbu apport su mënee ne su dee duñ tamit dem duñ ñëw buñ def gauche sa premier objectif mooy nga défenseur la ba pare resserrement day ñëw ba ci entrée surface bi fii entrée surface bi fii resserrement duñ taxaw fii bàyyi waa ji taxaw fii dañuy ñëw resserrement yi fii parce que li ñuy défendre mooy 18 mètres yi la ñuy défendre bal bi bu jaaree fii graw 18 mètres yi la ñuy défendre bu bal bi jaaree fii day génn si mètres wala corner mais d'ici la ñuy défendre pour bañ ku dugg fii bu ñu leen xoolee 5 minutes étudier leen après bu ñu waree changer dispositif bi ñu changer. dañuy dem naa ni waaw 30 minutes de jeu waaw léegi dañ leen may benn pause quoi waaw pour ñu dem naa ni
Aujourd'hui, on a livré deux équipes différentes. Bon, la première équipe, elle est supposée être notre première équipe. Bon, en deuxième minute, on a pu faire des changements. Donc, sur le plan du jeu, on a vu de belles choses et des choses à refaire. C'est comme ça, c'est l'intérêt des matchs amicaux. Donc, pour une préparation, pour moi, elle est bonne. Comment voyez-vous l'état du terrain? Bon, l'état du terrain, comme vous le voyez, elle est sablonneuse, bon, elle est très dure. Bon, ça ne sort pas le jeu qu'on veut. C'est pas facile de jouer ici. Jouer ici parce que bi ñu commencé liggéey ak léegi ñëpp xam nañ ne yàggul ci préparation physique bi lañ nekkoon duggaguñu ci préparation technico-tactique léegi nag dañoo ñëwoon di xool évaluer li ñu liggéeyoon physiquement ba xam am nañ ci dara moo tax ñu préféré ñëw ci terrain boo xam ne moom moo gën a di suñu terrain bi ñu joué comportement xale yi c'est bien parce que physiquement actuellement dañu mën a wax ni boo jëlee groupe bi yëpp da ngay am boo doon def noonu da ngay am 85%. kon donc benn semaine moo ñu dese semaine bi bu jeexee dañu programme tëggaat benn match d'entraînement ñun ak ñoom ñu évaluer waat comme déjà defaguñu benn préparation technico-tactique gagné bi am na ci solo mais ëpp ci solo li ci ëppoon solo mooy seen présence physique te bon am na koo xam ne moom moo yor loolu yaakaar naa dina ci mën a wax fii ak suba. état terrain bi noo ko gisee. waaw terrain la comme terrain yëpp parce que lii moo am Sénégal da ngay am terrain da ngay gis terrain boo xam ne moom moo gën a bon bi dem nañ fi gis terrain yoo xamante ne ci kekke la te boo ci daanoo gaañu te yaakaar naa daanu si suuf bi moom moo gën daanu ci terrain bi. looy wax sa joueurs yi. bon di leen wax ñu encouragé ñu gën a ñëw jàpp ci liggéey bi parce que dafa amaguñu groupe dañoo convoqué rek 30 jours yoo xam ne ñoom ñoo war a ñëw bu ñuy ñëw dañuy xoolaat yeneen 30 yoo xam ne dañ ci dinañ leen mën a convoqué waat ñëpp ñëw ñu yem ci affaire bi parce que mënoo jël ñëpp liggéey ak ñoom comme déjà xam nañ dañuy tànn benn nombre de 30 moo tax ñu commencé dugal ci bopp booyu dañuy tànn benn 30 bu ñuy dem même match d'entraînement match amical 30 yooyu dañuy jël 30 jours. kan lañ jàpp ne ci lay moom nga def sa sélection 30 jours yooyu. nga waaw xam naa peut-être déjà dimanche dañuy am benn match d'entraînement ñun retour bi dimanche bu ñu